ayca jërë ngeen jëf mbokk internet seen Vox Plus saa su ne mbégte gi bànneex lay daal di doon ñuy jàkkaaroog yéen waaye rawatina di jàkkaaroog suñu ay internet tey nag mi ngi fii Shikumista ñu gën ko xam Shikumista ñaareelu Wally tey nañu fas yéene seq moom waxtaan li ci jiilu bokk na ci actualité bi nga xamante ne gis nañu ko muy viral ci internet yi waaye beneen bés topp bokk na ci oto bi nga xamante ne temps yi gis nañ ko mu koy dawal mu bilee ko démb di sant ndax loolu rek yokk la waaye laataa loolu dañ koy bàyyi mu nekk mbokk internet Kumista maa ngi lay bëggee. waaw maa ngi leen fay moo maa ngi leen fay bu baax a baax a baax. baa ngi ci jàmm. maa ngi si jàmm bu baax a baax ba yéen a ngi si jàmm. ngi doxal. maa ngi si jàmm bu baax. tamit nii maa ngi lay fay yem ci yow di. maa ngi leen di fay. nga bëgg ma wax ko dag maa nuyu. maa ngi leen ziar maa ngi leen fay bu baax a baax a baax ak ñi nga xam ne ñoo ñu suivre tamit. aussi. ok mi ngi noonu Kumista dañuy daal di tàmbale ci li nga xamante ne moom mooy actualité bi bokk na ci li nga xamante ne moom mooy Fallou Fall démb lañ ko doon daal di atte nga doon koo xamante ne célèbre nga peut-être yaa ngi ci TikTok bi di gis loolu démb nga gisoon àdduna bi yëpp màbbeeku dem foofu noonu tey mu doon loo xamante ne peut-être Sénégalais yi bari combat bi da ngeen ci war a fës surtout maa yéen tiktokeur yi mais avant may ñëw ci loolu noonu tey nan ngay gisee loolu ak lan ngay wax. waaw ginnaaw bi ma leen nuyoo si leen bu baax a baax Fall moom instant bi nii luñ koy mënal rek mooy ñaanal ko yàlla suñu borom teggal ko natt bi nga xam ne moo ko dal di nga xam ne natt bi moom bu fekkente ni sax danta yàlla moom la ko teg mais du ci wéet parce que ñun sénégalais ñu ngi si ginnaawam ñu ngi koy soutenir ñu ngi koy jàppale. tey est-ce que yaa ngi ci def ay jéego yow tamit di publier wala ngay xeex ci combat bi. waaw bien sûr sama compte boo duggee dama ciy def vidéo bu baax a baax a baax a baax parce que moom tamit sénégalais la. waaw te kenn ku ne boo ko xoolee sa mag bi nga bokkal ndaay ak baay rek bu ko caabi féete woon ginnaaw doo ko bëgg a seetaan doo bëgg tamit kenn ku ko seetaan moo tax lépp duñ ci man ñun influenceurs yi pour def ko dañ koy taxaw incha allah. kon yaa ngi ci combat bi. te waaw maa ngi ci combat maa ngi ci biir. yaa ngi ci biir naka noonu démb la ñu gis li nga xamante ne moom mooy Kumista publier benn voiture benn oto di wax alhamdulilah macha allah léegi maa ngi sant. te loolu bokk na ci yokk goo xamante ni wax dëgg fa nit ku nekk nag lu yokk si yow lu ne dañuy daal di ñëw daal koy waxtaanee démb ñu gisee nga yor oto bi tey nag kaay moom faaw nga leeral ñu ko ay ci Kumista. moo waaw comme ni ngeen ko gisee rek ñu ne alhamdulilah yàlla mooy bëgg loolu moo ne jaamam santal ma lay dolli. moo tax sant gi sax day nuru ak wanewu donte lu jot yomb. parce que nit moom. lii nii teraanga yi yàlla suñu borom ñun la ko fi bàyyil ñun la ko fi waccal te képp koo xam ne gëm nga sa bopp nangu ngaa liggéey yaa ngi xëy heure di wàcc heure incha allah suñu borom lépp loo xam ne yaa ngi koy sabablu lépp loo xam ne yaa ngi koy ñaan suñu borom na la koy defal parce que ñun ñoo ko moom de. ñun ñoo ko moom mais tey ginnaaw bi nga xamante ne am nga loolu nga xamante ne moom mooy oto bi mënu woon a ñàkk yenn retour yi mooy dafa teel ci xale en tant que nangam te comme ni nga ko waxee sànq rek oto yi pour ñun la oto yi kenn ku ko du daaw ku du ay nit dégg ñàkkul ni dégg nga loolu. mais moo nit doo bàyyi ba mu jot nga di ko def suñu borom sax doo la ci dimbali. nit da ngay def jéem suñu borom ñëw jàppale la. ginnaaw ba ma jéemee ñafan sama bopp ba lijjanti sama métier bopp. lijjanti sama boutique. kuy xëyee ko wàcc. Sénégalais moom am na ñoo xam ne dañoo foog ne oto lu rëy la te oto du dara. képp koo xam ne da ngay xëyee ko wàcc. ñaan nga yàlla yor loo xam ne dina gën a yombal sa transport dina gën a yombal say dem ak say dikk. loolu rek moo tax mu wut oto bi mais du question benn du dara loo xam ne tax na mu wut oto bi sama bitig bi moo tax ma gën a yokk wut oto bi. parce que di mën a daw samay courses yoo xam ne bu ma dara bettee dinaa mën a dem lijjanti ko retourné waat sama place. yéen commentaire yi naan Wally Seck moo la ko may sa jëkkër yi. waaw Wally moom may na ma sax lu ëpp oto. mais oto bii nag moom maa ko sax ñafeel sama bopp maa liggéey maa ko jëndal sama bopp sama xaalis laa ko jëndee. kon Wally may la ko. non mayu ma ko mais li ma may ëpp na oto. dëgg fa yàlla defar na ma lu ne. ma egsee fii yàlla ak moom. jàpp na ci bu baax a baax ak sama mag jooj njaayloo. tey comme côté boobu mooy daal di waxee bokk na ci côté bi nga xamante ne tey ñun dafa am benn réalité boo xamante ne dafa nekk si ñun mooy bu ñu la gisee en tant que jeune nekk si yoon di dem. surtout nga doon koo xamante da ngay faral di feeñ ci réseau yi boo mosaan a génn da ngay génn say parents naan la moytul làmmeñ yeeg moytul cat yi nan ko koy dundee ak say parents. waaw sama yaay moom avant may lijjanti oto bi avant ma jënd oto bi tamit waxtaan naa ci ak moom bu baax a baax. tamit aussi moom tamit ñaanal na ma ci. ba tamit bu mu jëndee oto bi moom laa njëkk a woo ba may fay ji xaas bi tamit démb moom laa njëkk a woo mun na ma demal ñaanal ma waaw. kon milieu bi tey jii nii gars yi nga xamante ne ñu si bari ñu ngi xob yenn influenceurs yi. tey nan nga leen di wax parce que ñu bari dañuy jàpp ne milieu influence du liggéey. non influenceur. liggéey gënu ko. parce que li ngay liggéey mooy yaa ngi jàppale sa bopp yaa ngi jàppale ay nit parce que yaa ngi wax nit ñi di la déglu yaa ngi wax nit ñi lu nga xam ne mooy nu jëmmal kanam mais pas
influenceur chaque jour da nga war a génn sa gémmiñ loo xam ne heure bu ko génnee ay nit nañ ci jariñ yow tamit di nga ci jariñ. waaw ñun moom man boog ñi ma ci xam. influenceur du bon. influenceur chaque jour ba ci nekkee yow boobu foofu déjà buntu la. da ngaa war a avancer xam li lay jëmale kanam bañ a dox ci dara ñàkk fu la kenn bañ laa gis ci dara lu ñàkk fu la. parce que boo digle sa ngaay day fekk nga sangu. dana ngaa digal kenn na ko yoon bu baax baa ngi ne fexeel tegu ci ba pare. kon jàpp nga ni tey jii ñu bari di ko xeeb parce que milieu la boo xamante ne tey boo nee tiktokeur laa rek wala tiktokeuse ñu bari dafa am benn bët bu ñu lay xoolee donte sax léegi loolu jug na fi parce que boo xoolee influenceurs yi rek ñooy dawal oto yu baax yi ñooy liggéey ñooy boutique yu baax yi mais tey ñu si ëpp nag ci influenceurs boo xoolee ñu ne non liggéeyuñu mënuñu fay liggéey lu tax ñu am boutique loolu tamit lan nga leen. parce que influenceurs yi li tax ñoom ñu raw ñu bari parce que influenceurs yi amuñu jotu kenn. parce que ñoom ay nit ñi ngi wax si ñoom chaque jour ñoom ñu ngi jéem a di trouver nu ñu avancé di jëm si kanam. influenceurs yi léegi nii boo xoolee rek nga xam ne influenceurs yi bëgg nañ dara seen bopp. waaw parce que di ngay gis xale yi ndaw di trouver loo xam ne maanaam am na ñoo xam ne sax xaaj bi xaajaat bi wala ñi nga xam ne ñoo nekk seen ginnaaw parce que yoon boo gis am na ñoo xam ne bëgg nañ am na ñoo xam ne bañ nañ. ay ñaan yàlla nag ñu bëgg ñu ëpp ñoo xam ne ñoo bañ parce que loolu moom mënuñu ko sax ku baax ki moo ñu gënoon Seydina Ahmad sallallahu alayhi wa sallam tàmmoon nay noonu. waaw suñ maam borom Tuubaa keneen ak keneen ñu baax ñi kon ñun moom mënuñoo ñàkk ñu bañ a wax si ñun parce que ñun ñooy kan mënuñoo wax si ñun mais heure bu ñu wax si yow dañ fexe ba la ñuy wax si yow bu ñu ko gis nañu gis chaque jour jom te man bawol laa dëkk Touba laa dëkk am na yoo xam ne xajuma ci. mi ngi noonu saa su ne comme ni ñu koy daal di waxee rek tey dañuy ñëwaat ci li nga xamante ne moom mooy oto bi parce que nag du ma sax bëgg a sori parce que vraiment nit ku nekk nit la te comme ni ma ko waxee sànq oto yi ay nit ñoo koy daal di dawal loolu sax doon nañu dégg Seck Wally Seck di ko wax ginnaaw bi nga ko jëndee yóbbul nga ko Wally. waaw Wally nag moom gisagul oto parce que oto bi démb laa ko jënd mais incha allah dina ko gis naa si def ay jéego. waaw parce que tamit aussi Coumista bu dee Coumista daanañ ko dégg mais tur bi fu mu dem. Wally tamit bokk na ci. bokk na ci bu baax a baax parce que léegi bu ñu nee Coumista. ne Coumista Wally. kon nag Wally moom lépp loo xam ne dem na ma sama carrière da cee war a da kaa war a xam. kon moom am na lu mu bay sa carrière. waaw bien sûr te loolu yow sax xam nga ko Wally am na lu mu liggéey sama carrière bu baax a baax te man xam naa ko. tey en tant que jigéen nga doon koo xamante ne peut-être jigéen li yàq dërëm dafa yomb ñu gis la ngay daan doole di yor su boutique di liggéey tey suñu borom dimbali la ba nga am oto ñu bari tey bu ñu tijjee boutique nga dégg ñun dafa am ñu nekk seen ay ginnaaw moo xam ministre la exemple moo xam ñeneen ba amul ku nekk si ginnaaw. non man moom yàlla suñu borom moo nekk sama ginnaaw yàlla rek waaw avant may ñaan kenn yàlla laa njëkk a ñaan su ma ñaanee yàlla ba pare ñaan samay ñaari waajur. te bokk si ñi financé ak yooyu. non man. ñi maaraay ak financé yenn gars yooyu noonu. soxla ma financement kenn parce que ñooñu lay financé. ñooñu noonu dañoo góorgóorlu ba egsi léegi yow boo toppee seen ginnaaw rek da nga cuune parce que lañ am yow mën nga ko am. man foofu laa teg sama bët. lu nit di ma war maa financé ba am loolu war na maa teg sama bët fu gën a kawee kooku noonu ñu am. tey nga doon jigéen ban conseil ngay jox li nga xamante ne moom mooy jigéen ñi. mooy li ma leen jox mooy góor baax na jigéen baax na. kenn ku ne boo ci gëmee sa bopp yàlla suñu bopp na la jàppale bul ne ndaw laa fii laa war a commencé fii laa war a am non ndaw nga tega sa bët fu sori visuel fu sori waaw arrêté maanaam da ngeen xale yu jigéen yi nga xam ne dañoo foog ne maanaam seen projet lépp góor la avant góor tout liggéey seen bopp parce que loolu day jàppale sax seen jëkkër seen futur jëkkër bi ñëw parce que doo wéeru si moom dara parce que dina fekk yow man maximum su fekkee amoo dara sax mais dina fekk yow nga nekk góorgóorlu. ok ngay góorgóorlu. tey dinaa ñëw ci li nga xamante ne moom mooy mariage bi bokk na ci Mayaka ma Ndiaye Lo muy sa xarit ku la gis li nga xamante ni moom mooy Ndiaye Lo ku la gis li nga xamante ni moom mooy Maya peut-être ngeen doon benn tey ñoom ñaar ñu xëy rek ñu ni mariage nañu tey la ngay wax ci diggante ñaar. waaw seen mariage moom bettu ma xanaa ñi ko xamul woon rek te sénégalais sax seen mariage ñu bett bëriwul parce que bëggante woon nañ te ñoom ñaar tamit aussi ñoom ñaar borom xol yu baax lañ macha allah Mayaka ma baax na Ndiaye Lo baax na kon ñoom ñaar seen yàlla bu leen dimbalee rek seen incha allah day baax nañ jàpp rek te bàyyi parce que mariage célébrité moom moo mel noonu parfois du ñàkk ay wax parce que parfois nag Ndiaye Lo ñàkkul ne avant am na ñoo xam ne ñu ngi doon topp ci ginnaawam Mayaka ma du ñàkk ne avant am na ñu ne topp si ginnaawam ñooñu nag instant bii nii lii du leen neex léegi nag instant bii ñoom ñoo war a jàppale seen bopp ñu booloo doon benn rek defee rek avancé bañ a déglu ay benn wax ni daal. bañ a déglu benn ay ban conseil ngay jox ki nga xamante ne moom mooy Ndiaye Lo ak balaa may ñëw sa diggante ak Ndiaye Lo.
waaw Maya moom Ndiallo moom li ma koy conseillé mooy na jàpp fi mu jàpp rek te tamit aussi moom jàmbaar la parce que fu ma egg tamit ginnaaw yàlla moom tamit moom dafa jouer sama carrière parce que. moom Ndiallo. waaw parce que moom ginnaaw yàlla bu ma ñëwee Dakar fii commencé liggéey moom la de billaahi. moo ma jëlee Touba indi ma Dakar. Ndiallo moo la jëlee Touba indi la Dakar. moo ma jëlee Touba indi ma Dakar lu bari moo koy def parfois day jëkkat téléphone am boo ma téléphone di ma conseillé di ma jàppale moo tax moom chaque instant moom rek ngeen may gis may ànd ak moom. man de mosuma woon xam ni Ndiallo moo la jëlee Dakar. indi la moo la jëlee Touba indi la Dakar. xam ko tey nag moom moo ma jëlee Touba indi ma Dakar tamit ba ma ñëwee Dakar tamit seetaanu ma chaque jour mi may woo. chaque jour parfois damay woo tak ñëwal fii ñëwal kër ga ma ñëw. waxtaan ak man waxtaan àdduna waaw waxtaanu mag ak rak moom am ma fayam ndax ginnaaw yàlla moom bu fekkoon damaa indi Dakar pare seetaan ma yàlla xam na ne lii ma keree nii wala lii ma def nii wala si li ma nekk nii mën na ma ci bañ a nekk parce que mën na maa nekk si la mais soxlawu ma dara moom chaque jour parce que chaque jour daf may dimbali chaque jour billaay wallaay événement day jot barke Serigne Touba lu mu guddi daf may envoyé xaas dama am jàppal si lii xam nga kooku dèjà bëggu nga caaxaan sax. macha allah kon tey bokk na ci li nga xamante ne tey bi nga dem di jënd oto bi yooyu yëpp moom bokk na ci lu mu war a yëg. ma ne oto bi bu dàkkul woon du ma ko jënd. ba ma ci waxtaanee sama yaay. ba pare moom laa woo waxtaan ceeg moom commencement bi ñu waxtaan di waxtaan commencement bi sax xawoon naa kii yooyu noonu mais li tax moo xawoon na léegi yooyu noonu comme si que Dakar fii ak yor fi oto yooyu xam nga Dakar yor fi oto dafa métti ak yooyu noonu. yooyu embouteillage yeeg yooyu noonu. après si laa ko wax ne ko man moom dëgg fa yàlla oto bi dem ma ci fenn def ma ci dalu xëy wàcc parce que fii may xëy moom daanaka. booy wàcc ñibbi day xaw a méttee yooyu noonu. waaw loolu moom daf lay dimbali pour boo bëggee dem jëndi bagage nga jëndi bagage ñëwaat. ok après ba ma waxtaanee moom nag après si la xam li ma ko wax après si la ma nangu jox ma accord ne ma defal. boo ñëwee ma ñaanal la. ba ma jëndee oto bi pare tamit ba ma jëndee oto bi démb woo naa ko ne ko maa ngi dem mu ne ma d'accord yal na yàlla defal jàmm ba ma eggee tamit ba ma ñëwee woo naa ko téléphone. envoyé ko oto bi ne ko oto bi laa jënd. mu ñaanal ma waaw. macha allah Aïcha mi ngi noonu Coumba Wally lañ fi daal daloon saa su ne comme ni ñu koy faral di waxee rek bokk na ci ki nga xamante ni ñu ngi koy suivre bu baax a baax à travers les réseaux comme saa su ne ni ñu koy faral di defee rek dañ koy wàcc ak li nga xamante ne moom mooy son Wally bu bees bi muy Mariama bi gis nañ ko muy viral lan ngay daal di wax ci son boobu gars yi ñu ngi koy challenger sa son wu jëkkër ji. Mariama di neex na Mariama daa am jëkkër wala. Mariama de doy na waar en tout cas bu ma jumul man yenn de. amul parce que dafa mel marié na parce que maa ngi gis keroog benn sénégalais di ko dragué ci côté avion bi. mu naan jërëjëf Mariama ku baax la comme am nga jëkkër rek baax na. yow loo bëggoon bu amoon jëkkër nooy def da nga koy xaajale ak sëñ bi. waaw Mariama du gone kenn yow. temps yi damaa nekkoon sama projet oto bi sax moo tax tëluma Mariama ak sëñ Wally waaye damaa noonu ñëw si yéen léegi si kanam. ba wóolu wóole comme am nga jëkkër moom baax na comme am nga baax na. yow xeex nga mi ak Wally ba saa mi ni neexootuñu boobu du ma ni neexootuñu sax waaye gëj nañ leen a dégg. mu ko sëñ Wally moom bëgguma kenn ko jege man kese. ak wujju bu mënta ñàkk yow baaw yàggee doo xeex wu jigéen. comme Mariama am na rek baax na Mariama yàlla na yàlla jubal ak sa jëkkër. macha allah nga yàgg ak moom. ayca mi ngi noonu Coumba waxtu bi daan nay jeex xanaa kay di la bàyyi nga daal di tàggatoo lan ngay daal di tàggatoo ak ban conseil ngay jox gars yi. waaw kontaan naa bu baax a baax yéen. waa Cinébox kontaan naa bu baax yéen ñi nga xam ne yéen ñoo suivre yéen ñi nga xam ne yéen a doon topp ma leen wax àdduna nii la rek. affaire bi lépp góorgóorlu la. li fi nekk lépp yàlla suñu borom ñun la ko yegleel ñun ñoo ko moom ku si gëm sa bopp incha allah rabbi lépp loo xam ne rêve nga ko rek yàlla suñu borom dina la ko defal. macha allah ayca jërëjëf mbokk internet yi loolu moo doon waxtaan bi saa su ne ñu leen di jaajëfal bu baax a baax màggal gi baa yaa ngi koy waaj baa noppi nga. loolu mooy lan murit kenn du ko wax laaj ba xam noppi nga ñun pare nañ bu yàgg. fi mu ne nii kay ay gan lay woo fi mu ne nii ay gan. Coumba neen ku ko bëgg a dalal na nga ñëw. ku ma bëgg a dalal ñëwal ma asalem laa dëkk parce que courant ba soo wàccee tak nga laajte kër Coumba ñëw teg sab saak dégg ngeen. kay na ñëpp ñëw.